ki war a am nangam il fallait que ñu dugg ba noppi génn. moo tax ñu ne nattu jullit day yokk ay maqaama baa muy sempi ñaawteef bisub xiyaama mais mu génn yàlla sunu borom jox ko ndombal tànk boobee ñii ne mujaddid ñii ne xutbu ñii ne nangam ñii ne walliyu ngir dara jaal ko baata muy ëllëg ku muy baal mooy def nga bàkkaar boo xam ne mënoo koo jéggalu ba yàlla jéggal la ko mënoo koo jënd ci sa alal ñu sabab lu nga dugg fa boo génnee nga set moo tax mu ne baata muy ëllëg ku ñuy baal ngir dara jaal ko nag mooy am na daraja joo waroon a am bu la yàlla sunu borom def dolli la ngay walliyu wala mu dolli ngay nujabaa wala ngay luqutaab wala aarifin wala dara wala président wala koo mën a doon waaye nag mënoo koo jënd ci sa alal mënoo koo ñaan yàlla ba yàlla jox la ko ñu sabab lu nga dugg fa ma ne ko moo tax may wax ni régime bu nekk na maytu tëj ndax yow ka ngay jël maanaam di ko tëj amaana mu nekkoon ku bon ku yées waaye bu xasee ba dugg ci kaso ba rek ñaar lay mën a taxawee darajay sunu borom wala yàlla sunu borom baal ko parce que foofu mën na fa setee léegi nag bu nekkee ci kaso ba yàlla bu mu fa yàgg léegi mën na faa nekk tàmbalee set ba nga xamee ni amatul benn bàkkaar te bàkkaar mooy dox digganteeg jaam bi ba du mën a ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu may ko léegi nag dem na foofu noonu set na ci bàkkaar mu nekk ku set nekk saaxibul ijaaba ku am ijaaba ñaan yàlla daal na nguur gi day tooñ nañ ma injustice wala tooñoon naa leen waaye dugal nañ ma fi waaye yow yàlla yan nga màbb nguur ga loolu bokk na ci ba arrestation yi kii woon waroon naa nu ma mën a def pour gis président Macky Sall pour mën koo wax ne ko soo mënee bàyyi ñii nga bàyyi leen te maytu tëj bi boo déggee may wax naan dama ragal régime tëj parce que loolu sew-sew boobu da ca am mën nga tëj ba jàpp koo xamee ni ba nga ko dugalee ci kaso ba rek yàlla sunu borom subhanahu wa taala yaa ko taal nga am doon nelaw ci moom te kaso baa woyee ak daraja ju mu waroon a am te amagu ko woon ba mu fa duggee rek yàlla sunu borom jox ko daraja jooju mu ñaan la foofu noonu ñaan la yàlla mu dal la ne diw yan na folleeku léegi nag ka nga jàppoon ne benn sàmba boy la wala benn nangam la wala dafa tooñ wala dafa def naka sudul noonu bu fa duggee mën na dem ba set si bàkkaar am ijaaba bu lay ñaan yàlla ngay daal kon loolu nag lay moytuloo nag régime bu mu nekk na leen daal régime na moytu tëj parce que tëj nit mu dem fa nekk ca kaso ba mën na faa jékki-jékki daal di fay amee benn ijaaba boo xam ne daf lay ñaan yàlla mu kii nag mën ta ñàkk nag am ñoo xam ne dees na leen tëj parce que am na ñuy def loo xam ne moom ëpp naa bàyyi mais nag yenn yi nga xam ne nag jaru ko mooy diw daf maa contrôle diw daf may nangam gis nga daraja ak pal ak xeet yu bëree bëri yaa ci loxo suñu borom subhanahu wa taala maanaam la ne ak di ko ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla xam ak ña mu xamal yàlla mën ak ña mu mënal mais daal njiit bu nekk nay jëllale tey jéggale bu demee bay tëj na tëj koo xam ne bu ko tëjee ñëpp daal ne mënut a ñàkk parce que kii li mu jël ak li mu def dafa nangam waaye nag te maytu ñi nga xam ne nag ñooy lanceur de alerte lañ leen wax xaw ma ay parparloo te bokk ci nangam tey toog ci plateau yi di parparloo léeg-léeg nga dégg ñu naan diw da dañ ko war a topp wala diw da nañ ko tëj diw lu muy xaar ci biti te diw moomu kiiwul lu dul dafa ne diw mi njiit bii ma jiitu te yàlla dogal kee jiitu ko nag ku jiitu ñu xool sa tànk yi dëng diw mi ma jiitu tànkam dafa dëng wala ginnaawam bi jekkul mais ku jiitu ngay gis sa tànk maanaam nit bu la jiitoo ngay gis tànkam yi dëng waaye ku nekk sa ginnaaw du la gis bay gis sa tànk yi dëng moo tax foofu daal maa ngi ciy gën a yee parce que man saa bu ma fi toogee rek luy maanaam dimbali nguur gi di leen awale ci yoon boo xam ne buñ ca awee mën nañu réussir njëriñ képp la ñuy waxtaane waaw njëriñ képp la ñuy waxtaane mais duñ fi aw loo xam ne tey dama lay fekk ngay appuyer loo xam ne fa mu lay jëmee baaxul ma naan la dóoral ok noonu la diw mi nangam te yonenti saa salaam def nañ ko lu nekk waaye teewul dafa jéggale sëriñ bi it afawtu lakin afawtu an jami xannaasi li wajxi baaxin muxlakin xanaas moom dafa jéggal yëpp afawtu anil axdaa turan li wajxi man dafa jéggal irham jami xal wara kon daal jikko yu tedd yooyu maam yi bàyyi woon yonenti saa salaam bàyyi ko daal loolu la ñuy gën a appuyer di wax PM ak Bassirou Diomaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañu gën a veiller ci loolu bu ñu bëggee réussir total ñu am ko te maytu wàllu tëj bi maytu yenn baat yi di tànkamlu procureur bi tamit muy tànkamlu mais gis naa fi certaines médias yoo xam ne dañuy toog fa ñuy toog rek maanaam di kii te coow li moom mooy am na ñu ko doon defal président Macky Sall tëjal defal nangam léeg-léeg sax di jàpp yoo xam ne yëgu ko ngir lu ko neex léeg-léeg ñu daal di def yenn façon yoo xam ne ni nangam te fekk na ñun ñii rek bëri na ñuy coowaloo ci mbedd yi ak réseaux sociaux yi te xam nañ ba xam ne am na téeméer yoo xam ne amuñu jotu nekk ci réseaux sociaux yi te bu président Bassirou Diomaye doon laaj bakkan wala Sonko
maanaam ñu joxe seen bakkan. c'est cool. ndax ñëw nañ fi ay guddeeg bëccëg. leer na ngeen di ko ñaanlu am na ñoo xam ne dem nañ ba ne dañuy jaay suñu bien jox la ko ba am na ñoo xam ne Amérique maa ne leen mukk ëpp naa def. waaw kon dama ciy wax ku mel ni Jaraaf Njaay. maanaam ca état kii nga xam ne tamit moo waaw. moom it tamit ca Espagne. noonu la amee ci ay nit. te ñooñu doo leen gis amaana nommé wuñ leen député nommé wu leen benn poste mais nañu moytu dóoru Sénégal. mooy sénégalais dafa am benn politique bu ne ci moom boo xam ne tey bu bëggee nga nommé ko antal na fay jug sa dem attaqué kenn. dal ci kawam pour ñu bëgg a wane ne ko diw mii kat diw da koo jaral mu naan diw jaral na ma bakkan diw nangam ak nangam te fekk na amaana ba diw ñooñu di nekk ci ay jafe-jafe. nit dugg na ci kaso sax te tàppete ma tax mu dugg kaso mais du caaga ne ku dugg kaso ci régime xeex bëlal ci projet bi rek maanaam ku bëgg président Ousmane Sonko ñii par accident lañ fa duggee bu ñu ñëwee fàtt nit ñi. ñii tamit ak lu leen fa mën a dugal it waaye du bëgg bokk na ci bëgg nit mooy ki koy defaral mais ña xeexal projet bi kenn xamut nu mu toll. projet bi jaral leen loo xam ne man mën na maa waat ne ñii moom bu président Bassirou Diomaye doon laaj bakkan wala PM ñoo koy jox. mais bëri na ñoo xam ne damay jékki-jékki rek toog ay ree jàpp ma mu leer na ni li ñuy wax gëmuñu si dara kon yooyu tamit ñoo ngi koy lancé kii comme sunu kàddu nag ñoom dañ koy déglu autorités yi di ko déglu nouveau international national bi di ko déglu. kon nag baax na ci léeg-léeg tamit lu ñu révélé ñu daal di ciy dugal yenn yoo xam ne pour di leen defal li nga xam ne mooy tawféex ndax nag président waxoon na ko dañoo toll foo xam ne nag réew mi xeex beeg nangam dañoo war a toll ci jibóole nit ñi ñu war a jiboo tabax suñu réew ndax aljamaahatu rahma alfurahatu azabun waaw mbooloo yërmande yàlla la waaye tàqale ko mbugal la te it jafe-jafe yi diggante sëriñ ak taalibe yaa ngi am jafe-jafe diggante jëkkër ak jabar yaa ngi am jafe-jafe diggante doomi bàjjen ak doomi ndijaay ci wàllu politique yooyu nañ ko xoolaat bu baax sëñ Xaadim naka noonu nag ñu daal di dugg teg ci li nga xam ni moo di suñu produit yi ngir man ci waxtaan ngir man ko yombalal ñi nga xam ni bëgg nañ cee jot moo xam ne ñu nekk ci réew mi ak bitim réew muy suñ li fi ñuy tàmbale mooy ci parfum yi nga xam ni mooy parfum Misaan bi njëriñu parfum bi ñu bëri dañ koy faral di laaj lan ak lan. waaw jërëjëf sëñ Xaadim ndax xet bu neex di ji wàllu parfum dafa baax ci nit kuy jullit ku dul jullit sax ak kuy wéetal sunu borom subhaanahu wa taala na am na parfum yoo xam ne boo ko jëfandikoo rek dafa lay ubbi baax na ci ngay wedd faatixatul kitaab wala sa bépp turu yàlla bu la misaan bi jox nga di ko jëfandikoo it baax na ngay laal parfum di ko jëfandikoo ndax mag ñi daa nañ wax ut parfum wut ñu ne du wut waaye kii wut la nee na wut moom am rek mag ñi farataaloon ko daa ko jëfandikoo parfum misk tamit noonu la bëree ak yeneen parfum yoo xam ne nag sëriñ si dañ koo jël codé ko di ko jëfandikoo nga xam ne boo ko laalee da ngay ubbi ko loo wuti am ko ndax raw xaan yi dañ koy bëgg maanaam jinne yi julli di bëgg ko xudaam yi bëgg ko malaayika yi di la gën a jege bu ko defee loo wuti nga mën koo am loolu nag mooy parfum moo tax parfum dafa am parfum yoo xam ne boo ko jëfandikoo da ngay daal di am ay turu yàlla yoo xam ne tam boo ko jëfandikoo daf lay laaj ne la del xeeñoo parfum rawatina yenn parfum yi nga xam ne tey dañ koy bind sëriñ si xam ko daal di koy codé kon léegi nag parfum yooyu nag laa jël nag dajale ko maanaam bëgg ko nga xam ne man dama koy jëfandikoo di ci tawféex ma di ko yéene nag mu nekk mu jarabu saxiix miraadan ma yéene ko jaam ñi partagé ko ak ñoom jox leen ko pour bu ñu koy jëfandikoo yàlla suñu borom dogal ñuy bëgg jëkkër ñi nga xam ne liggéey lañu bëgg ñi nga xam ne dañuy wettalikoo turu yàlla ñi nga xam ne dañuy weddu salaatu faati ak bépp weddu boo xam ne ni dañ koy kii baax na nga jublu penku toog ñi naan juloo si abdin fi makaani taaxir ñi ngi koy waxee ne bokk na ci maanaam teggini sikar mooy tooginu jàmm bi ci place bu laab sol mbubb yi laab xeeñoo xeet bu neex wala nga taal yenn cuuraay yi daal di wedd am ijaaba mais nit a ngi dëkk di wedd suba ba ngoon parce que li ko waral mooy laalul parfum ba noppi du taal benn cuuraay bu neex loolu moo wedd boobu mook zéro yam rek waaw li ci gën daal mooy nga jublu penku bi baaxaane na ci waaye nag laal xet bu neex ci yenn parfum yi nga xam ne yu mel ni xuut yu mel ni misk yu mel ni yeneen ak yeneen yoo xam ne dama ko codé waaw yoo xam ne boo ko jëfandikoo suñu borom defal la tawfiix may la ijaaba ak yooyu yootu jot ko waaw parfum la boo xam ne tamit bayre la ubbi ko la lépp la macha allah saabu yi daa am bi nga xam ne dañ ko defaree poftan am bi nga xam ni dañ ko defar yeneen comme ni nga ko doon waxee différence bi entre poftan bi ak yi nga xam ne moo di yeneen yi ñu bëgg ci ay leeral
waaw yooyu yëpp dama ko boole ci daf yi rek am na yeneen yu ma liggéey leneen lu dul parfum yoo xam ne dama ko